yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. malaayika mi daan ni yàlla na nga ko jox koddaay aljanna su fekkente ne bii sol na dàllam. malaayika mi daal di del ne yàlla na nga dëgëral ndëggoom ci kaw siraat. su fekkee yàlla dogal na dem na bay bëgg a jëfandikoo ndab lam yor moo xam day jàpp wala day raxas xar kanamam mu ne ko yàlla na nga ko jox naanukaay yi nekk aljanna. su jàppoo malaayika mi daal ne suñu borom yàlla na nga ko laabalal ci mbooleem bàkkaar yi ak ñaawte fi su jógee taxaw ci diggante sunu borom taxaw fa seeni julli nag moom gis ngeen fa mu jógee ca lalam mu ne yàlla na nga leeralal ab bàmmeelam te nga yaatal bàmmeelam. sunu borom xool ko ci biir ñaanu malaayika moom bu daanal la suñu borom day xool jaam bi daan ne ko yow sama jaam bi man de la ñuy ñaan man maay kii nangu maanaam yow yaay kii ñaan man mii la ñuy ñaan man maay kii nangu it. Sëriñ Tuubaa nee na jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna nawma saa'imi ibadatun nelawuk aji woor ji ak jaamu yàlla am na fu Sëriñ Tuubaa waxee lu mel ne nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisil xikama nee na sama nelaw ay jaamu yàlla ak jaamu yàlla la kon nakate ki woor di nelaw dañ koy bindal tiyaaba. nee na nooy yi muy nooy ci biir nelaw gi ngir sonn tolloo naag subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar te nee nañ loolu ku ko wax benn yoon fees na asamaan suuf ci aw yiw. Sëriñ Tuubaa neen yonent bi neen ñaan gi muy ñaan moom aju woo amul sikk sàkk ci ne dañu koy nangu. Sëriñ Tuubaa neen yonent bi neen amul sikk sàkk ci ne moom aju woor ji bàkkaar bi muy def yàlla da koy jéggal njuumteem wa inna danbahu maxfuur maanaam bàkkaar yam defoon bu mu def ci weeru koor bàkkaar mu dara jaru ko li mu njëkk wax dañu jëf ji muy jëf dañ koy ful. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko ci weeru koor mooy di def taraawix mooy li ñuy def ci jumaa yi di jàng kaamil bi di ci def ñaari isib ak nisif ñenn ñi def ñaari isib ak mulk ak sajad ak mulk. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko ci weeru koor di naafile ci guddi gi boo xéwlu ba nopp nga taxaw naafile loolu moo gën dem dawi daw ba sa tànk yi metti daw ba daam daw ba xet gu la naqari nekk ci sa jëmm ji loolu fexe woon ba lépp doon ay jaamu yàlla moo ko gën. kon bul dem naan da ngay dawe mbaa boobu balaa boo mënta ñàkk bañ a dawe taxawal nga naafil gis nga boo taxawee wax allahu akbar nga nar a dawe taxaw jàng lu tolloog robo comme ni ñu koy defee wala soo ko mënewul nga jàng lu tolloog lexlaas téeméeri yoon wala ñeent fukki yoon wala junni yoon nga rukon bu diire siggi taxawaat sujjóot bu diire siggi wallahi looloo gën ci sa yaram entraînement dem dawe ci wàllu dëgër rek da nga ko am li wàllu wér gi yaram dana mat kon waxuma ne li ngay def baaxut wala dama ne lii moo ko gën ci yow. kon nag Sëriñ Tuubaa nee na lii moom maanaam wax jii ma wax nii am jàngat la man maa jàngat waaye Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci li gën a feddali ko liñ gën a bëgg ci jullit bi ci weeru koor mooy muy def salaatu tarawih mooy naafilay koor ci guddi gi. bokk na ci li gën a rafet nag ci naafila googu nee na li ci gën a neex mooy def ko fukki raka ak ñaar yoo xam ne ginnaaw ba day am witru mooy fukk ak ñett 12 raka yoo xam ne soo demee ba noppi ci da nga ciy tegal beneen raka mu doon 13 boobu mooy witru waaye nee na kemt laayal noo ko mën rek loo ci jàng nag baax waaye nee na képp ku mokkal alquran
te amuloo ngànt jàngal la nga xam ne moo jàppande fi yow waaye na nga ko dugal ci bii lim Sëñ Tuubaa ne lim bi lim bu barkeel ndax fukk ak ñaar ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina fukk ak ñaar ci la yonente bi làqu ci fukk ak ñaari la dugg biir madinatul munawwara moo ne yàlla kilifa yi njëkk a tànn ci waa banoo Israël fukk ak ñaar leen bañ doxee ba sonn yi ndox moom leen bënn fukki bën la ak ñaar mii mi nekk ci faatixa it fukk la ak ñaar tubaab bi lépp lu muy dem def fukk ak ñaar la koy def moo tax ñaan douzaine ndax nee nañ loo koy def day barkeel maanaam li Sëñ Tuubaa ne lim bu barkeel bi moom rek laa jubloo boo jàngi alxuraan di nga gis isna xasara ba sonn weer yi it fukki weer la ak ñaar fukki weer la ak ñaar kon fukk ak ñaar lim bu barkeel kon moo tax mu ne fexeel ba dugal ko ci lim boobu su koy nee na bu defee lim bi nag mën na jàng lu ko neex gannaaw bu noppee ci fukk ak ñaar yi lu mu mën a ci ay naafila ba keroog fajar gi fenk na ko def waaye bu ko neexee mu dem ba tëddi su la neexee nag nga ne man di bëgg naa lu ëpp lii rawante la ngay naafila ba fajar gi du la wàññi mu nee na mu jàng ci alxuraan muy jàng alxuraan guddi di ko jàng bëccëg Sëñ Tuubaa nee na weer koor bu dikkee bokk na ci li gën a fedd rek ngay jàng alxuraan guddi di ko jàng bëccëg xawma kan waaye ku bëgg a tudd Sëñ Tuubaa moom dund ko dëgg alxuraan moom doo ko desal ginnaaw moom amaa nag boo bëggee dund la la neex ak ca nam la neexee ak wax la la neex yow moom keneen nga moom keneen nag keneen rek lay tudd mën na tudd ku ko neex na mën na tuddoo ku ko neex waaye tuddoo ak tudd bokkuñ waaye Sëñ Tuubaa moom ku ko bëgg a dund dëgg dund saf mu saf ci yow sàpp ba ku la xool te xàmmee xam ko ci yow ku toog ak yow yëkk ci yow billaahi doo desal ginnaaw alxuraan doo ko desal ginnaaw mukk yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi